donc vraiment ñu ngi sant yàlla d'abord bu baax bi mu ñu baaxee ñu mën a ñëwaat fii ci Touba ci xalif général des Mourides Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké indil ko suñu ziyaar ci màggal gi nga xam ni moom la Serigne Touba woote pour ñu santale ko ci yàlla di ñaan xéewal yi fi jóge yépp tasaaroo ci Sénégal tasaaroo sax ci àddina bi loolu moo fi doon suñuy tànk sàkku ñaanam ci Sénégal yàlla xëpp fi jàmm yàlla yokk xéewal yi pour sénégalais yi ak ñi ko dëkkee ñëpp incha allah loolu moo doon suñu tànk waaw doxalinu réew mi moom li ma ci waxoon rek laay waxaat xëy na waxaat bi dana gën a neex a dégg tey ndax ku nekk làmb na ba daj li ma doon wax dama waxoon ne xaw ma ndax président bi fi nekk bëgg na walla bëggul wante wóor na ma ne mënul te saa yu ma xëyee domaine bu ma jël rek may gis télé googu di gën a fés fan yi rajo boo ubbi walla journal boo jàng ñoo ngi naan président mer na président mu ngi yuuxu ay waa partem président mu ngi yuuxu force de sécurité yi nga xam ni ñoo dëpp ci màggal gi Serigne Mountakha bi muy julli ji ci jumaa ji président mu ngi nangam ma ne fët jooju ñàkk a dal googu li muy firndeel rek mooy li mu jànkonteel moo xajul ci boppam jafe-jafe yi mu jànkonteel moo xajul ci boppam te domaine boo jël rek loolu feeñ ci wàllu sécurité bi terrorisme ku nekk xam na ni ñépp a ko war a xeex amul benn jàngale amul benn diine bu nangu terrorisme dañ ko war a combattre wante am na ñàkk tële goo xam ni boo ko ni bëggee xeexe li ngay def mooy yokk jàngoro ji yokk musiba bi puisque Sénégal yàlla musal nañu ci ba léegi wante tey koo gis mu ngi xool moroomam di seet ndax terroriste la am du terroriste installé na fi psychose ñàkk tële googu jóge na fii bis Màkka ne buuru Màkka moo ko ñaan mu yónnee ko ay soldats pour aar Kaaba gi ku ñu ñaan loolu defe naa ni du ñu bàyyi say ujaaj ci ay angaaru aéroport ay fan ndax ñàkk visa bi mu demee en tant que président CEDEAO Burkina Faso xaw na fa indi musiba ba waa armée ba naroon a reyante ci seen biir population ya mer ndax li putschiste yi bëggoon la leen proposé yàlla def sutura yeneen naataangoo africain yi teggi ko ci dossier bi dellu Burkina Faso waxtaan ak ñoom tegaat transition bi ci raay bi ba incha allah ëllëg bu ci yàlla àndee élection yi dana fa am ñuy ñaan yàlla def ci jàmm ba Burkina dellu si ci démocratie boo jëlee économie bi lu mu ñuy wax émergence PSE maa ngi def lii conseil des ministres décentralisé bruit bu bari pënd bu bari wante loolu yëpp yëngatu boobu yëpp fët jooju yëpp li mu jur mooy bëmëx Sénégal ci kàmb gi nga xam ni ñaar fukki réew ak juróom yi gën a ndóol ci àddina ñoo fa nekk te loolu ndóol googu day feeñ ci tële gi mu tëlee li nga xam ni étudiants yaa ngi koy xaar ci moom li nga xam ni enseignants yaa ngi koy xaar ferrailleurs yi di ko xaar ñiy liggéey ci santé bi di ko xaar gis ngeen lopitaan yi ñoo ngi naan dañ leen di couper ay courant ndax bor yu bari donc même politique sociale bi doxul boo jëlee li gën a yéeme ci wàllu yorinu réew mi bis bu ne ngeen dégg ko gestion vertueuse maanaam yorin wu jub jaar yoon ndëngte yi ak luxóor yi nga xam ni moo ci nekk kenn xamul nu mu toll ñu ngi koy jéem a nëppal nag wante danaa ci dellu si ci kanam moom yorinam luxóor yi ci nekk ak scandale yi ci nekk kenn xamul nu mu toll boo jëlee ci wàllu démocratie nga xam ni moom la ñu dese liy doxal démocratie di doxal réew mooy xalaat
bu libre werante xalaat bii moo gën bii nangam nag loolu yëpp mu ngi koy jéem a dammat tàmbalee ko ci opposition bi di jéem a jënd seeni nit ci ñi ñuy jënd ñi ci des ñu ne leen toog leen foofa yàq kër ya boo jëlee intellectuel yi boo jëlee ci journaliste yi ñi nga xam ni nawoon nañu seen xam-xam naw seen gëstu léegi ay livre la ñuy bind naan Macky li mu def mucc na ayib ak i nangam kenn waxatul donc loolu yëpp nekk ay xeetu ñaawteef yoo xam ni vraiment indi na Sénégal fu sore ci dellu ginnaaw donc loolu sénégalais yi daj nañ ko mais boo waxee nag bu amee ñoo xam ni xëy na dégguñu li ma wax wala jàpp ne contre Macky moo tax ma koy wax et cetera man sama parti réew mi la tudd dama bëgg li tax ma tudde ko réew mi mooy dama tënku ci lu may wax wala lu may def lenn rek laa ci seet ndax dëppoo na ak njariñu réew mi wala déet ndax dana avancer réew mi wala déet ku may juger itam dama bëgg nga juger ma ci wax ji nga wax day njariñu réew mi la wala wax ji nga wax day du njariñu réew mi ñu mën a waxtaan parce que ñun loolu mooy suñu démarche. Assemblée nationale seen parti bëggoon am groupe parlementaire. waaw loolu dafa tàbbi ci li ma wax rek dafa tàbbi ci nasaxal xalaat bu woroo ak bosam moom daal benn xalaat la nangu mooy bi koy tàccu di ko wax ne yaa fi gën nangam et cetera donc opposition war na am groupe parlementaire ci assemblée nationale bañal ko dafa bokk ci xeexu suufeel kaddu opposition bi mais loolu yëpp du mën a antu puisque sénégalais yi nga xam ni ñooy juger ku ci nekk tey daj nga ci li nga seetlu di ko dund di ko gis bis bu nekk ne réew mi moom doxul te moom mënu koo yor waaw loolu du ma ci wax nañu déjà régler poñ yi ma wax ba nga xam ni yaatal nañ ko xóotal ko bu ñu ci paree ñu soog a wax ci mandat bi jërëjëf